أحمد ربي على كتابه الذي على كل كتاب بالنسلة بكالكلي وبالفم أحمد ربي على كتابه الذي على كل كتاب بالنسلة بكالكلي وبالفم أذكر ربي العظيم على كتابه الحكيم وفزت فيه بالعلوم تفحم ذا تلفم بسم الله الرحمن الرحيم Khelcom 2021 ذلك الكتاب بيوسمت من إتاب وجالبات الزقم mu di liggéey bu ñëpp di xaar at mu ne Serigne Cheikh Salihou Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba Serigne Salihou Mbacké moo yor liggéey boobule Serigne Salihou Sall mi nga xam ne naka jekk moo nekkoon jëwriñu donga yi moom la Serigne bi jiitaloon ci liggéey bi le yàlla dogal nag man maa leen yabaloon ne leen dem leen ngeen seeti tooli Khelcom ya jëwriñ yëpp àndandoo dem seeti tool ya àgg nañ ba Daaru Salaam Maodo Mouride dem nañ ba Lagan Khelcom bàyyiwuñ ca fenn bi yàlla dogalee nag loola am ba ñu dellu siwaat nag ma ne leen nañ daje fii ci kër sëñ Saliou bi bi nu fi dajee ñu leeral ma liñ jëlee ca tool ya lépp wax ma dat yi nga xam ne moom lañ xalaat ne buñ ci jàpp dana baax muy benn bi di 20 fan ak juróom benn ci weeru tubaab bii nu nekk beneen bi ci des ñu jàpp 3 fan ci weer weenu jëm biñ waxee ba noppi nag ma ne leen ginnaaw lépp leer ma nag nañ dem ci sëriñ ba waxe ko nii ngeen ko waxee lum ci ànd ak ñun rek ñu xam ne loola lañ war a def bi yàlla dogalee ñu dem sëriñ Abdou Ndiaye mii toog moo ko doon leeral ndax moo yoroon kaddu mbooloo mi naka jekk moom lañ ko joxoon moo leeral sëriñ bi lañ wëri woon leeral ko lañ fa gis leeral ko leen jàpp sëriñ bi wax nu ne kon nan ko jàpp ci 20 benn ànd na ca loola. xam ngeen ne woote yu njëkk yi ci Khelcom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo defoon lépp loo xam ne war na ci jëfandiku waaye nag ci diir bu gàtt rek mu xam ne donga yi tegu nañ ci aw yoon mu boyal leen na leen bàyyi naa leen ak seen bopp ngir ngeen wéyal liggéey bi. nit de boo bëggee mu man nag day am diggante booy ànd ak moom diggante bi ci des nag da nga koy bàyyi ngir mu doxal boppam ndax moom de nee na jëf boo bëggee jëf yu jot yu baax yëpp da ngay boole jëf yi koy joxe yëpp waaye boo bëggee jot yu baax yi def yenn ya bàyyi yi ci des boo moytuwul ci des jot ko du yomb day mel ni tey nga bëgg a ñëw fii liggéey si la gën mooy nga wut lu la indi wut jumtukaay goo liggéeyee boo ñëwee tam wut loo fii dunde wut loo xam ne mooy transporter nit ñi waaye boo ci bàyyi nag cër ba ca des kala ko defar rek moo koy gàddu mbaa da koy wàññi loolu moo tax sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké bi mu ñëwee jox ñu ko ñun ñu gëm ni lépp ñun la war buñ ne ñun nag nekkul man Abdou Ndiaye waaye képp koo xam ne tibbee nga ci sëriñ bi loo xam ne mën nga cee niitoo ba génn yi jafe-jafe ca loola ca nga ki nga xam ne moo la yar def ci yow lépp lu mu war a def ci yow ci li ci ndaw ba ci mag te loolee waroon sa wayjur kookay day delloo ko njukkal war na. ñun dañoo toll ci fay bor ndax koo xam ni bi ngay doon tout tànk la nga jox ci moom loo xam moom la loo am moom la nit ñi nu ñu jàppee moom ñu far ci ñu toll ci fay bor bi ñun dañoo toll ci fay bor sëñ bi donte mënuñu ko loolu rek moo waral coono yeeg jafe-jafe yeeg soriwaay weeg lépp duñ ko mën a gis damaa wax keroog ne ñëw gi ñu ñëw fii Touba Darou Salaam man ne wutilu ma ko mag ñe fekk gi ñaan fekk sëñ Touba xomak di ko fekk ngir la ndax coono yañ daan daj ngir di dem gi ñu daan dem xomak di ko fa fekk coono yooyu ñu daan daj kañ daan fekkee tax daanu jóg coono yooyu moo tax it
sëñ Saliou moom gëm naa ni lu nekk lu waay mën a doon kim yar ak kim yaru kenn ku ci nekk defal na la loo xam ni da laa jomm moo tax boo ñëwee fii ci tool yi doo yëg aw mettit doo yëg aw tàngoor doo te lépp mbégte lay doon sëñ Moussa lépp mbégte lay doon. min xayri xasdi dawaki anti sulalatul kiram ma man wa kiram wa anti saatul i'tiram bil anti an li zuuki. bu njëkk boo seetee sëriñ bi rek ka daan woote Xelkom te ñëpp la ko daan jagleel ginnaaw bi nag woote bi ñu gën koo jagleel donc tarbiya yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fiy nekk lépp moo ko daan doxal bi mu fi jógee nag da koo ubbi ndax moom képp la woon waaye bi mu fi jógee dafa formé ñu bari ñoo xam ni day mel ni kenn ku nekk mooma ndax ci moom lay tànq te ci moom lay niitoo ñooñu nag ni yonent bi defoon rek la sëñ bi daan defe sëñ bi mu fi nekkee moo yor kàddug jullit yëpp bu yootee ñëpp lay woo bi mu fi jógee nag ki ko fa wuutu xam ne ni ñii mu yaraloon boppam day mel ni ñooma dañu woon ashaab yi kan nu juum samay saaba dañoo mel nii biddiw yi nag mën nga cee gindeekoo ci géej mën nga cee gindeekoo ci penku mën nga cee gindeekoo tamit xam tolluwaayu nawet yi waaye bu mu ci mën a doon biddiw boo ci topp dana am lu mu la jàngal loolu tax ñu léegi ñu comme ñooñu ma yaroon ñu ne woote bii moom ñoom lañ ko jagleel ndax dafa gën a metti gën a diis te ñëpp xamuñu ko kuy def lu baax dend ak nit mu umpuli ko boo ko xamalut ëllëg mën ngeen cee la yoo moo waral dañuy def ba noppi yëgle ko ñiñ bokkal ndax koo dëkkal boo ko yëgalut tam mu lay yëgal sëñ bee ko doon wax moo tax kon comme ñu dëkk ñu nekk ñooy layoo dañuy def ba noppi yëgal ñiñ dëkkal ba ëllëg bu ñu layoo tamit dara mënta ñàkk waaye mën naa bañ a diis noonu lañ koy defee. gannaaw loolu am na xam ngeen ne lay amatul moo waral ñuy dem ci rajo yi ci télévision yi ak di jéem a bind ci journal yi ku nekk xam ne fii jamono toll ci communication laaj na ngir mën a matale yëgle yooyu le daara yi sëriñ bi moom ay daara la yoo xamee ne naka jekk ni ñu nekk woon ci Xelkom noonee la ñu nekk ci dëkk yi foofee rek la ñu wëyale liggéey bi mooy daara ju nekk dañu ne la ndéem ñun la sëriñ bi jiital ci liggéey bi ñoo ci war a jiitu mooy indil 1 million bu daara yooyee dajale seeni addiya ak daara yi nga xamee ne ñoom la ñu seqal te ñun li leen wooye ay soppe bu kenn ku ne joxee sa 1 million ba noppi ñenn ña joxe nañ ko romb ko loolee la ñuy doole wëlbatiku nag ànd ak mbokki taalibe yi liggéey bi mooy yi ngeen di gis ñu di ko faral di joxe ci di dem ci télévision yi di ci soññe bu ñuy soññ it dañuy waxaale numéro boo xamee ne ñi nga xamee ne am nañu yéene ci jëfal sëriñ bi te xëy na mënuñoo jóg foofee la ñuy jaarale seeni addiya. looloo waral ñi nga xam ne seeni communication ñu bari miin nañu ko ci rajo wala télévision ñu boole leen ci liggéey bile ngir seen baat jote na fu bari. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ndigal jógeeti na ci sëriñ Muntaxa Mbàkke di xalif général des Mourides jaaree ko ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom sëriñ Saaliwu Mbàkke di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ndigal li nag moo ngi wàcc jëm ci mboolem ndongo tarbiya yu sëriñ Saaliwu Mbàkke yépp bépp taalibe ak bépp jullit di si jiital sëriñ Saaliwu Sall ak sëriñ Abdou Ndiaye mi ñu tabb léegi jëwriñu ndongo tarbiya yu sëriñ Saaliwu yépp sëriñ baa ngi woo bépp jullit ak mbooleem taalibe yépp ci liggéeyu sëriñ Touba ba ca Xelkom liggéey bi nag daañu ko tàmbali ajjuma ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru novembre képp ku ci bëgg am lu la gën a leer wala nga bëgg tàbbal sa jëf ci liggéey bi wooteel ci 77 143 21 21 77 143 21 21 ngir jóge Ndakaaru départ bi kër sëriñ Touba bi nekk Colobane lay doon bu 6 heures du matin jotee barkeelu transport bi nag lépp mi ngi toll ci 2000 francs dong maanaam ñeenti téeméer képp ku si bëgg lu la leer mën ngaa woote ci 77 261 21 48 77 261 21 48 kon nag dig daje ca Xelkom Daaru Xuddoos Daaru Muhin Daaru Salaam li ko dalee si 26 si weeru novembre ñu bàyyi xel ci mbuusu ndox yi ñu jëfandikoo bu ñu noppee ñu dajale ko ndax baaxul si tool yi baaxul ci mala yi baaxul ci alam gi
aljuma ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru novembre 2021 mbooloo mi bawoo fu ne ngir wuy si woote barab bu tedd boobu ñu jëm. rawatina ci Dakar Colobane kër Serigne Touba gi janoo caserne Samba Diéry Diallo ak yeneeni gox yu fasantikoo ci réewum Sénégal ba ci sax ñiy jóge bitim réew ngir fekk si wooteb Xelcom boobile. ci Colobane góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi ku ñu xam ak ku ñu xamul ñépp di rot si départ yi waajal nañu ko ci ay waruwaay yu jëm ci barab yu wuute yu ci mel ni Xelcom Lagan ak Touba Darou Salaam ñu gën koo xam ci Maodo Mouride. waaw bu dee ci gox yi nga xam ne moom la ñu coordonné ñun nga Xelcom moom ak Maodo la fiy ñëw lépp li jaar ci sa loxo rek nga mën a xam waaye bu dee yeneen gox yi moom xañ na am na yeneen départ yoo xam ne ñoom danañ ko xamal seen bopp waaye bu dee ci li nga xam ne moo nekk fii Maodo Mouride maanaam am na luy tolloo juróom-ñaari biis yoo xam ne départ na Colobane jëm si fii am na luy tolloo ñaari njeganjaay yoo xam ne départ nañ Pikine yoo xam ne fii lañ jëm si ak yeneen juróomi biis yoo xam ne tamit ci ñun lañ bokk waaye départ wuñ Colobane ñu agsi nañ fii ci liggéey bi bu dee ci camion yi ñu doon coordonné am na luy tolloo ci juróom-ñeenti camion yoo xam ne tamit ñëw nañ fii ci Maodo Mouride yoo xam ne fi lañ départ bu dee nag ñi nga xam ne ñoo aju ci ñun ci aju ci nekk Daaru Xudóos lañ fa xayma ci biis ñi nga xam ne ñoo fa départ toll na ci 19 biis yoo xam ne moom ma nga aju na ci suñu mbooloo ñi nga xam ne ñoom coordonné nañ ba ñenn ñu ci ne am biis boo xam ne yu waroo yu départ toll na ci 19 biis bu dee ci camion yi nag fu ci mel ni Louga ñaar départ na fa fu mel ni Ndar ñaar départ na fa fu mel ni Bambey Séeréel ak Bambey Taax ñett départ na fa Touba Toul ñaar départ na fa fu mel Daaru Njaay benn départ na fa ak benn biis boo xam ne fii la jëm si fu mel ni Xombal benn départ na fa bu jëm si fii fu mel ni Tëngéej tamit benn départ na fa ñaar départ na fa jëm Xelcom. kaar yu bari dem nañ ni ki lu mel ni kaar yi soxna yi tabbi ak i camion yu bari lool ngir ñooy yor ci liggéey bi lu bari waaye teewul mbooloo mi di gën di bari ba mel ni dara jóge gu fi loolu nag am na lu ko sabab. diggante gor as morom ja kàddu rek moo leen mën a yeew waaye nit ki dafay mel ni ñun ni ñuy doxee buñ bëggee dara dañuy ñëw ci sawar bi rek ne la kat war nañoo dem Xelcom war nañoo dem lii bis sàngam la ñuy dem heure sàngam la ñuy dem waxtaan ak yow bu juboo ci kër ñu tënk suñ kàddu buñ demee ba war a xëy dem mais boo ñëwee ñu doog laa jox avance waaye am na ñoo xam da nga wax ak ñoom ci kàddu googu ba tënk nga dem ba war a dem keneen fay leen lu ëpp liñ leen fay dañu obligé na la dañoo demoon fee wala damaa amoon lee wala nangam bëri na ci gàllankoor yu ci am yoo xam ne daal xañ na yaakaaroon nañ sax ren danañ ci am jafe-jafe yoo xam ne waaye sëriñ bi fekkuñ ci ndimbalam ak tawfeex xam ba nga xam ne jafe-jafe yooyu ci foogoon yëpp amu ci ndax dem nañ ba timis biñ ne suba la ñuy dem ba julli gee ba pare ba 22 heures ñuy dem ay wuti oto yoo xam ne moo war a yóbbu nit ñi. Colobane comme bii si jàppandiwul woon ci ñun am mbooloo ma fa desaat te bëggoon a dem am na mbooloo mu fa desoon bëggoon a dem
ginnaaw bi bu ma ñëwee ba ak si information yooyu ma ci jot am na ci ñett bis yoo xam ne départ waat na fa yoo xam ne mbooloo ya fa nekk ñoom noo dajalewaat seen i addiya fay bis yooyu ba mu ñëw ba bi ma koy dégg mel na ne mbooloo ya fa nekkoon wutal nañ seen bopp ay pexe ba ñëw te loolu ku ne xam na ne pas-pas moo ko waree te loolu doon toon suñu yéene xañ na nag comme booy jëm ci ay tool tamit da ngay waaje noo xam ne mënoo jël lépp jël nit ñu ñëw te bu ñëwee duñ am luñ nekk duñ am luñ naan waaye lii gën a diis ci ñun mooy benn nit bu bëgg a dem rek ñu bàyyi la Colobane ci demoo loolu moom day diis ci ñun lool moo tax liñ ciy tàmbalee mooy jéggulu mboolem kopp koo xam ne bëggoon ngaa ñëw ci ñëwoo dañuy maas jus ku di la jéggulu bu baax a baax ndax luy suñu yéene ñoo woote nekk ci kanam kon buñ sañoon képp ku ñëw rek danañ la yóbbu nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Serigne Saliou Mbacké doonoon docteur général boo xam ni garab yi muy faje mën naa faj ku ne mooy alxuraan ji ñuy jàngale ci daara yi ak seen ñaq wa ñuy tuur ci tool yi ak xaside yi ñuy yëkkati saa bu jant sowee jëm guddi gu sori loolu mooy tarbiya waaye nag ñu togg ko ba mu ñor mu yéene ñépp jariñu ci ngir yërmandeem liggéeyu Xelcom nag dafa mel ni ñu bari umpale nañu ko. ci ki nga xamee ne nag xamul li nga koy wax mooy ci wàllu yoonu murit sëñ bi dafa wax ni le travail garantit la liberté de choix dafa wax ni nit ki bu bëggee yilif boppam dafay nangu di liggéey ndax liggéey mooy tax nit ki mën a am sañ-sañu tànn ndax ku liggéeyul ñu tànnal la nga xam ne loolu daa bokk ci nga xam ne dafa sos yoon wi ñaareel bay li nga xam ne ni dana tax ku am xel ñëw bokk ci liggéey bi mooy ñaare dañ day jàngal ne leen ni liggéey wala am day def pyramide ñi ci suuf ñooy gën a sonn ñi ci topp te ba ki ci kaw a kaw fii nag boo xoolee safaan bi lay doon ki nekk ci kaw mooy gën a sonn kon dama koy wax mooy pyramide inversée maanaam sëñ bi ci boppam mooy sos daara ji bi mu daan ñëw da daan def ñaari fan ci àll bi di otom di crevé wala muy àbb oto ñu ko topp ay doomam noonu ñu ko topp noonu nga xam ne bi ñu ñëwee bi nga xam ne liggéey bi yegg si na ba war a yoon wi war ko mën a jariñoo ci la nag mbooloo mi di mën a ñëw kon nga xam ne mooy pyramide inversée bu njëkk ba ñi gën a néew doole ñoo daan liggéey ñi gën a ëpp doole jariñoo waaye fii nag safaan bi lay doon muy beneen ñaare bi mooy ki ngeen bokk gëm-gëm mu lay liggéeyloo te li ngay liggéeyloo da nga ko ciy fekk njabootam soo demee bàyyi ko ci bu la waxee ni lu baax la ba nga ko mën a gëm loolu yëpp teg na yoo xam ne ci setum xel rek du aajo xalaat bu bari sax waaye boo xoolee ci xel rek da nga tënk ni kon lii lu am solo la loo xam ni ku xel di xalaat ba nga xam ne lii lu jariñe la. benn aspect ñoom bi nañ fi war a tax ñëw mooy développement humain mooy UNESCO da koy wax dafa ni xale bu nekk am nga droit à l'éducation te éducation boobu boo xoolee ba 12 ans may nañ sax kenn ku nekk mu di ko def doon ba ci dëkk yi gën a xarañ sax da ngay gis ci dëkk yi développé yi nga xam ne xale bi bu nekkee ndaw mën na bañ a dem si jàngukaay yooyu mais ay waajuram ñoo koy xool ñu koy jàngee kon nga boo xoolee fii tamit beneen contribution lay mel si ñoom parce que ñëw bi ñu ñëw liggéey bi ñuy def nii bu ñu ko defoon ñoom mën nañ koo def waaye amaana bu ñu ko defalee seen bopp nag mu gàllankoor seen njàng ndax temps bi mu leen di jëlal kon nga xam ne dafa nekk beneen période boo xam ne yaa ngi koy dugal di ko liggéeyal ci réew mi ci at yëpp ndax kuñ fi yar kuñ fi defar du njaboot rek lay defar waaye Sénégal képp lay jariñ adduna yëpp sax lay jariñ laay wax safaan bi it noonu yàgg ngaa gis benn nit rek mu def loo xam ne taal na dëkk ak nit koo xam ne li mu def defar na dëkk te defar nit ci la lépp di tàmbalee. salli wa sallim sarmada ya
tey jii boo doxee ñëw tey ba yegg si fii da nga gën a mën a jox gëdd ñi nga xamee ne ñi ngi bay ngir di ci am dara da nga xam ne kon métier bu am solo la da nga xamit yeneen lépp lu nga xamee ni maanaam adduna bi ni mu lëkkaloo nga xam tey boo toogee Dakar di ndékki nga jënd sa ndambe da nga xalaat xam ne yoone bi mu def yëpp ba yegg si fii yëpp ay moyens la yoo xam ne xale yi dañ ciy jàng dañ ciy xam. addiye yi ñuy laaj am na ci barab yu mu jëm. li ñu ñuy jox comme sëriñ bi rek a tax dañuy jiital li ñu war a jiital ci liggéey bi mooy nit ñi nan la ñuy def ba bu ñu ñëwee am ay dalwaay mooy dal yii ngeen gis xaalis bu bari la ñu ciy def ay millions yu bari la ñu ciy def ngir nit ñi bu ñu dikkee mën a am fu ñu nekk bu jàllee commission boobu nga xamee ne mooy organisation nan la ñuy def ba nit ñi nekkin bu baax bi ci des ñu ne nan la ñuy def ba nit ñi dem loolu mooy ñu ne dañuy luy ay biis dañuy wut ay camion ren nag mu am ak soppiku gu ci am goo xamee ne xëy na du ñàkk mbokki taalibe yi nga xamee ne ñëwoon nañu ñu xam ne liggéey bi dafa am dolliku gu ci am sëriñ bi dolli ñu jeneen daara ju gën a sori di gën a taw feexe te ñu bokk war a liggéey lépp tax transport bi ni ñu ko daan defee ci at yële defewuñu ko ci at yii ndax wàññi nañu li ñu daan jël ci ay biis boole nañu ci ay camion daanu ñu ko woon def waaye liggéey bi moo laaj loolu. bu dee biis yi moom maanaam fii li ñu waxoon ak ñoom biñ leen di jël 350 000 lañ waxoon ak ñoom waaye dafa mel ne bi ñu ñëwee ba ak ñoom dañoo gis ci jafe-jafe yoon woo xam ne ak niñ ko foogee woon ci ak jegewaay ak yu mel noonu biñ waxtaanee ak ñoom ñoo jàpp ne ñoom liñ leen fay daal xaw naa nii ma par rapport waaye ñoom nag dem nañ ba ci biir ñu jàpp ne ñoom lu mu gàtt-gàtt bis bu ci ne war nañ ko yokkalaat 100 000 francs nga xam dama obligé bis bu ci ne yokkalaat naa ko 100 000 francs pour que mu mën a mottali nee na buñ ko deful duñ ci génn ci comme dañoo xam ne liggéey bi entre talibé bu ne ak morom gi kenn ku ne ngaañ bañ caa am moo tax ñu obligé kenn bis bu ci ne yi ñu indi fii yokkalaat nañ ne 100 000 francs. ku wax Xelcom xam ne ay tool la yu yaatu ba tax na bu fi doomu aadama jëmsee faaw ñu faggul leen ay dal yu méngoog tolluwaay bi te daluwaay yu mel noonu faaw mu am lu mu laaj. dalin wi de xam naa ni ni ko baaxoo doxee ci aji weesu rek daanaka noonu lañ koy faral di doxalee daanaka dañuy jiitu si bu yëfi defee ay bis une semaine bu ko desee rek daanaka ci lañuy jiitu si samedi bee passé lañu jiitu si ñëw bi ñëwee ci lañ def plan bi ñoo ngi ànd ak sëñ Alioune Badara Fall mi nga xam ne mooy jiite liggéey bi ak Baye As ak Baye Ngañ ñu lañ àndal jiitu si ngir ñu xool ñu seq liggéey bi ak ñiy baas noonu lañ ko doxalee li tax ñiy jiitu si ñëw fi am fi une semaine ngir waajale ko loola danañ fexe ba képp ku fi xam ñëw nga fi lépp loo yitewoo ci sa biir kër nga nekk fa donte duñ ko mën 100% lu mu néew 80% yëpp nga mën ko am di nga mën a am waajukaay di nga am éclairage boo soxlaa sa téléphone mën na ko charger yooyu yëpp ci dund na ci lépp dañ koy def. fi yoon lu mu gàtt danañ am fukki fan danañ jiitu ci liggéey bi une semaine bu liggéey bi di jeexee ba àgg tamit lu mu gàtt danañ fi def ñaari fan wala ñetti fan ba ñëpp dem ñu toogaat fi dajalewaat bagage yëpp soo ko delluwaat ci dëkkuwaay yi. ku woo ay junni nit faaw nga waajal ay daluwaay yu méngoog fa ñu bàyyi ko waaye danañu sédd ni sëriñ bii doxe su mbooloo dajee
ñu moytu jaxasoo góor ak jigéen. plan bi mi ngi aju ci ku yàgg ñëw ci daara sëriñ bi ñu ngi xool ni sëriñ bi tëralee daara yi ci plan kër góor ñi fi ñuy féete ak jigéen ñi fi ñuy féete daanaka dabu gi ñuy dabu doxinu sëriñ bi ci waat fànn googu moo tax daanaka saa bu ñu sëriñ bi jotee ndigal ngir ñëw fii ngir ñu ñëw fii ci liggéey bi daanaka noonu lañ koy doxalee dañuy fexe ba ci njëkk rek mooy fexe ba góor ñi fi ñuy nekk ak jigéen ñi fi ñuy nekk mu amu tàqali ko. boo xoolee li fi ëpp ci ay bâche yan yi dañ ko luwe waaye li dul bâche daanaka suñu yëfi bopp la waaw li ci ëpp ci bâche daanaka lu mu gàtt luwe nañ 46 jàpp 62 bâche waaw ci ngir jëm indi ko fii ci biir liggéey bi te lépp dañ ko luwe waaw dañ ko luwe bâche moom dañ ko luwe waaye leneen lu dul bâche daanaka ñun ñoo ko kiwal suñu bopp. fii nag ñi ngi jëfee li sëriñ bi daan wax bi dihiyaali bila bukaay nañu leen dimbale ba bu ñu jooy bu ñu jàmbat ngir ñun noonu la ñu yare. xam nga nit moom bu ñëwee ci tool demul ñekkul ci kër ñëw ci tool mu xaw a ndur ak tumuraanke tuuti am daanaka mën naa waxee sax noo xam ne yow mi fekk si yaay xam naka nga koy tontoo waaye danañ koy dégg danañ koy gis waaye ci biir tërbiye gi sëriñ bi tërbiye aw ñanam daanaka dana bokk ci yarin wi naka ngay fexe ba ka ngay jëflanteel du mer ba donte wax na la wax bu ñagas tamit da nga fexe ba kenn ku ci nekk am lu mu bëgg te kenn du am lu ko kii waaw loolu bokk na ci loolu ndax fi mu toll nii daanaka ñiy ñëw duñ xamante di nga dégg loo neex di nga dégg loo naqari di nga dégg ko la xas ku la dégg waaye lépp rek danañ koy muñ ndax ki woote moom jar na lu lu nekk ngir loo dégg rek mbaa nga loo gis rek wala loo daj rek jar na ko njukkalee ko moom sëñ Saliou mi nga xam ni moom la ñuy fekk si di ko liggéeyal. bu dee yarkat day xam ne taxliya mooy booy raxas nit ki ngir duy ko raxas daa métti mooy nit ki nga xam ne xamul lekk lu naqari xamul tëdd fu sori xamul wéet xamul lu dul lu bëgg dëppoo ak bakkanam boo koy dóor a sóob ci lu mel nii dana yuuxu dana saalit dana wax lu ne wax nañ ko yonente bi alayhi salaatu wax nañ ko yàlla sax yàlla ci boppam wax nañ ko ni ko li tax ngay def nangam kon nag nit bu ko indee ci barab yi mu tàmbalee yëg loolu day metti ci moom waaye yow mi koy gindi lu metti ndee ko ndax di ko indi rek bu ñëwee ñëwaat mooy dem banaan la man mi la daan wax nangam maay nangam fàttali la boppam ngir sax ci lu baax fa bi ma rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal xalbi lan faddu min hawlik moo tax yàlla wax yonente bi ne ko li tax ñi la gënoon a bañ mujj la nangul sag baax ak sag lewet a ko waral moo tax xultu yeeg saaga yeeg jàpp yooyu loolu du seenuk bon waaye ñàkk xam la yow mi nga xam ne jaar nga ci ba xam metti doowu yaa leen ciy tette bañ jéggi metti di jot njariñ. ba tey sëriñ bi daana wax ki nanguwul a toog ci daara ji moo ko jaaxal waaye su nangoo toog dina jariñu ku ñëw Xelkom yaa ngi ci biir cant te sunu borom moo ni la in shakartum la azidannakum kon ku ñëw ma sant nu dolli ko mu yokk dimbale ay moroomam te mooy saa bu delloo buy delsi faw ñu am ñu mu indaale. waaw Xelkom man dama si am expérience spéciale man mun naa ne Xelkom ma defar ndaxte nekkoon naa si ay jamono yoo xam ne xawoon naa réew tuuti waaw waaye bi ma ñëwee Xelkom dafa am lu bëri lu mu yee si man dafa am lu bëri loo xamante ne tey jii daf ko yee si man maanaam liggéey jëriñ xidma nekk si benn liggéey boo xamante ne tànk pareegul doo laalaat leneen te loolu sax tubaab dala koy jàngal si loi de l'attraction maanaam lépp loo bëgg si àdduna da ngay jël yi nga xam ne moo ëpp njëriñ te tànk parewoo li ëpp njëriñ li doo laalaat leneen tey tàggat na ma si loolu tey tàggat na ma si tey dund sans dara tey ma sol costume ak ma sol caaya laa yemale lu nit yi di wax xooluma ko maa ngi dund lu may dund loolu rek mi ngi la si tàggat
tey dina la jàngal humilité maanaam fépp foo mënti dem nga mën a wàccee sa bopp suufel sa bopp ab taalibe doo doonul taalibeem doo doon sëriñam fii laa ko jàngee ut di am fii laa ko jàngee tey di nga liggéey di nga bàcc mais di nga bàcc soo paree di nga jiri boobu pour lan la ami gerte mooy tey résultat maanaam lépp looy ut si àdduna nu muy mënti métti am na leen luy ñëw mooy résultat da nga soxla résultat mooy tax tey ji ngay am motivation su la nasaraan si ne procrastination maanaam da ngay faral di pousse lépp loo war a def si lendemain bi wala si bés bii ñëw ndax lan peut-être da nga tayal wala yéegoo ko c'est parce que tey Pastef bi la si war amu si pas-pas bi la si war amu si tey fii Xelcom da ngay jàng loolu donc loolu yëpp si Xelcom laa ko jàngee. Serigne Saliou su wootee dañoo war a tëj place yi jël soxla yi sànni ko mu nekk ay soxla muy ñëw Xelcom liggéeyal ko jaante bu baax a baax a baax a baax a baax a baax képp kuy góor yàlla kuy jeune nga naan da ngay dem soirée ak lépp loo xam ne da nga ciy dugg lu ñàkk fayda soo déggee da nga ko war a sànni teg fële parce que ñun dañoo yor suñuy place tëj ko ngir lan ngir jëmi Serigne Saliou kase du keneen leen képp moom dong moo ñu saf moo ñu ñuluk moo ñu yëngal waaw moo ñu bëggal moo tax ñu bàyyi lépp ñëw taxaw ngir liggéeyal ko te yàlla rek tax suñu fe gaañoo sax du darngu dañuy ñëw liggéey si jaral nañu ko suñu ko woowee suba dañuy ñëwaat gannaaw suba dañuy ñëwaat parce que mbégte la ci ñun di ko liggéeyal di ko ñàkkal parce que tey su mbég mi demee ba yaatu ni rek yàlla ak mooma kon dañuy ñëw di ko liggéeyal di jaayante lu ñu jaayante ci jëmi Serigne Saliou rek du dara Xelcom maa ngi nii yaatu ñëpp a ngi ci di jaayante muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen di mag du tuut tànk kon nag ñun amuñu dara lu dul Serigne Saliou dañuy ñëw Xelcom gi jaayante ñëw ñu di tëdd de su nekkoon ñu di tëdd ñu toog suñu kër bëgguñu fi lekk sax bëgguñu fi naan waaw suñu amee ndox nag jël parce que liggéey bi waaw parce que tamit liggéey parce que nit ki da ngay wax dëgg rek te yàlla tax waaw liggéey ñun waxuñu lekk de waaye su ndox mu ñëwee barki Seydina Muhammad laalaw liggéey boo leen fete dañ koy dóor mu daanu liggéey bi moom kenn ku ne da nga koo def muy sab liggéey loolu moo tax daal mu ànd ak xel mu daal ak rafet njort kenn koo ci gise daal day mel ni moo la gën a bëgg liggéey bi muy dongo yi muy soppe yi ñëpp kon daal li ma ciy gisee day mel ni li Serigne Saliou waxoon du ma fekk lu yàlla yaatal ma xatal ko daa mel ni am na ci solo lool wax ji daa mel ni day soog a tàmbali waaw kon daal ñoo ngi sant di sant mbokk yeeg taalibe yeeg ñëpp waaw ñii nag ñooy waa soldaari Xelcom ñoo bàyyeekoo Ndakaaru ànd ak ñun bàyyi seen yitte yëpp nag jël seen lépp ànd ak ñun te boolu ñu ci benn jafe-jafe. yàgg nañ fi ñëw bëgg Serigne Saliou rek moo ñu fi indi ndax Serigne Saliou li waroon a def ci suñ ndaw yi moom moo ñu ko ci defal ñu bëgg ci moom lool am ci moom yéene am ci moom cafeel looloo tax fu Serigne Saliou wootee ñun dootuñu am sago man sama place laa yor waaye dama ko tëj ngir ñëwal Serigne Saliou ak yéene gu ma am ci moom ak bëgg mu bëgg ci moom te la ma gisoon ci Serigne Saliou gisoon naa ko ci sëñ Cheikh mii sëñ Cheikh tànk yi Serigne Saliou taxawoon su ko raw mën naa ne moom la taxaw ndax ku toogul xalifa mën a taxaw bu toll nii ci sëñ Cheikh rek laa ko gis kon sëñ Cheikh ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm moom mi woote bii nga xam ne nit ñi dañoo am nim seeg di fi ñëw man maa ngi bàyyi ko Ndindi di Sëriñ Fallou man Ablaye Sall laa tudd maa ngi dëkk Ndindi ko Sëriñ Fallou démb rek sama doom woo na ma ne ma bàyyi liggéey bi diis na ci yow ma ne ko liggéey Sëriñ Tuubaa du diis ci man démb rek ci ngoon bi ma dikkee sama doom woo na ma ne ma bàyyi ma ne ma liggéey Sëriñ Saliou liggéey bi diis na ci yow de mbaa da nga ci def ndànk ma ne ko du ma ci def ndànk ndax liggéey Sëriñ Tuubaa man moom rek laa xam moom rek laa gëm moom rek laa bëgg waaw Sëriñ Saliou daal moom lañ bëgg moom lañ jëkk ci suñ xol moo ñu tax a ñëw fii ci liggéey bi tey waaw rafetlu jëfam ak pasteefam ak taxawaayam ci réew mi nag ak ci Touba ak fii ci Xelcom gi ñu nekk tey. dolliku tool yi ren jii mooy Touba Darou Salaam ñi gën koo xam ci Maodo Mouride ak Darou Tanzil mu doon kumpa ci ñu bari diggam ak Xelcom di téeméeri kilomètre yu manqué tuuti waaye mu doon rang-rang boo xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou di jàmbaar moo ko fi def mu doonoon nag barab bu naqaree dem lool
waaye ñi ko umpale woon ñi ngi koy tàmbalee ràññee ba tax na gën nañ koo jublu. barab boobu nag ñor na ko lool nee na ñor na ko lool te mi ngi gis ay gàllankoor yoo xam ne ragal na mu gàllankoor ko te bu ko gàllankoor yi ba demu ci dana ko métti ba mu waxee nag waxi mooy nga xam ne yëg nañ ne nabadaatul qalbi ma ngay feeñ ci kalimaatam loola nag def sada fi suduri na ma ne ko Mbàkke de man de mënul dara waaye bon fa yebale demal la fa de mu ne ma boo fa demee mel ni def naa fa de man baax na foofu rek nag la kàddu yem ban tegaat ci lu ma yeteet boobu man xaw ma fi mu wax fu mu waaye sama xolo fay sant naa ko ci loolu yi am diir ma ñëw di ko siyaare si mu ne barab boobu de Sëriñ Abdou Lahad santaane na ko ku ñu wax Masamba Seck ak waa kër sëñ Matar Marème ñoom kii sëñ Malick Ba Seck ma ne baax na waaye taxul ma xam ku ma ndax wax dëgg yàlla mosuma dem foofu mosuma caa waxtaan lu jiitu lii ba siyaare beneen mu ne ma ña doon liggéey nañ ba jébbal si liggéey ba sëriñ bi waaye nag maa ngi ko ciy déglu ba ñëwaat waneen yoon mu ne ma dem naa siyaare ji sëriñ Abdou Belal ba nee na liggéey ba jébbal si nañ ko jébbalaat na ma ko ànd na ma ak moom it jébbalaat la ko ne ko ba ngeen dem ja taanal ma yamul ahad al axir fi shahr ramadan saxaan ba ma ko waxee wax ci ay taan yu bari yu may dajee ca ma daal di njolloor rek daal dem boobu yoon wi amutu yoon moom da ngay laajte rek dëkk sangam ñu la jaar fa dama ne loolu mooy cosaanul barab boobee barab boobee moo la ko cosaanu moo cosaanu xelkom gi doon barab boobee am nañ ab diir di fa dem di dikk bu masaa ñëw xol murit ci bëgg lu bégal sang ba ak lu mu jiital ci loo xam ne kàddu daanaka daa wax nag bari bi may romb de Mbàkke maa ngi ñaan ci sa barke sa borom andi ko ci sa loxo boobu muy barabu sax laa jot na ci ab biir bu yàgg de léeg-léeg ma siyaar sax mu fàttali ma kàddu yooyu kon Touba Darou Salaam dañ ko wax bu njëkk ñaari usra yu fa nekk ñoo xam ne wàll fi yoon lañu ak ñoo xam ne pulaar yoon ga pulaar yi tudd mooy Maodo Pël gi wàll fi nekk ñu di ko Maodo Murit waaye moo ko tuddee Touba Darou Salaam Touba Darou Salaam googu bañ fa amee ab diir sanc ca fu ko jege rek yàkkal daara ji Daaru Tansil barab yooyu dama na ngeen ma baal rek waaye bëgg mu leer leen ba li ñu ne benn la mu gën leen a leer mu doon ay kaddu yu matale lool ba duñ ci masa doyal benn yoon ba tax na ñu taataat naat ko ci yenn kilifa yu mu yar foofee ci daara ji pàkk bi mooy ndayi Xelkom lu Xelkom rëy ndayam a ngi nii moo ko ëmb matu ko wasin ko waaw ci lan mooy sëriñ bi moo wax ci làmmiñu boppam ne yéene ja Sëñ Abdou Lahad amoon ba defar lu pàkk ba mu àgg boole koo ki kayit jox ko Sëriñ Saaliw woolu ko ba mu ñëw teg ko fi loxoom ne ko maag Sëñ Abdou Lahad noo boole lii jox la ko ngir nga liggéeyal fa yàlla yabal ko fi 86 jëmm yi ànd ak moom ñëw fi bu fiy ñëw di fi jóge di dellu di jaar ci biir barbar bi di jaaraat ci àllub Xelkom bi di fasal Serigne Saliou ngir mu jot ci àll boobu moom Serigne Cheikh ba ni Serigne Saliou jote ci àll boobu di ko fàttalewaat wax jooju naan ko Sëñ Tuubaa def na sa yéene ja ba àll boobee jox nan ma ko kon fii mooy ndayu Xelkom
loolu nan xam ne fii dafa bokk ci patrimoine Serigne Cheikh yoo xam ne mboolem lu mu mës a liggéey la yàlla barab bii da cee am cër mboolem lu mu mës a liggéey la yàlla di ko jox góor yàlla yi ñuy doomi Sëñ Tuubaa barab bii da cee am cër barab bii nag man damaa jàpp ci sama xam-xam bu gàtt ne ab yaafus du fi ñëw te kon na ma dimbali rek a fi ñëw dara ji Sidi Birahim Fall. daara ji nag moom yàgg na ñu ci bare nag ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee ci suñuy bët muy sëriñ Saliou ñu bare ci la ñu tàmbalee découvrir daara ji am na ñoo xam sax dañoo jàpp ne ci Xelkom la bokkoon te sëriñ bi mi ngi ko doon liggéey lu jiitu tey nekkul lu bees xam naa ni ñaar fukki at yi tuutee ko manqué wala ëpp na ko ñu bari nag jàpp nañ ne ci nekku maanaam bi fi sëriñ bi jógee rek ci Xelkom la bokk sax la mënoon na ko waaye nag ci ndigalu sëriñ bi ak ci moomeelu sëriñ bi la bokk mu ñëw fi di fi bay di fi liggéey Sëriñ Tuubaa te lu moom jox ko sëriñ Saliou tey nag dafa jot mu fesal ko ngir nit ñi mën caa jariñoo. sëriñ Cheikh amul dara lépp sëriñ Saliou woo ko moom lépp sëriñ Saliou woo ko moom sëriñ Saliou woo ko jox suuf si moo ko fi yebal sëriñ Blaat ni ko Cheikh demal Sëriñ Tuubaa dina la fa fekk Sëriñ Tuubaa fekk na ko fi rek ku fi ñëw boo gisul Sëriñ Tuubaa yëgoo koy ne la wóor ni yaa ngi ànd ak moom. ndax yaare damay wax ne buñ tuddee sa moromum góor sa dënn rëcc am na loo ragal ci moom kon buñ tuddee barab sa dënn rëcc am na loo ragal ca barab ba te bëri na ci mbooloo mii tey koo tuddal Touba Darou Salaam Maodo murit ab dënnam yow. Daaru Salaam murit di barab bu ñu bàyyi xel lool ci wàllu dem beeg dikk bi ndax soriwaay bi ak yoon wi waaye jëmm yu tedd yii sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Tarbiya ci barab bii am nañ ci ak leeral ak i soññee. 86 dan ma joxe ma jàngi njaareem 94 laa ñëw fii te 94 bi ma sëriñ bi indi fii rek dama ne la barbar bii nu koy wax parfum bi booba sëriñ mi ngi yor Nissan Patrol bu sëñ Jibril Sall def nañ fi ñetti fan ci yoon wi di ngiroo di génn waxtu nawet Ahmadou Ndiaye di dawal billahi wallahi wa taalahi 94 nga xool ña fi jiitu 86 kon ñooña lan daj ci aw mar ci dund ci yoonu naqari ci tartari àdduna ñoom lan fi dund ba nun sax bin ñëwee tartar yéen fi fekk kus néew nun danoo defee noonu amut ci àdduna mbaa nit mësu koo dund ana ña nu fi jiitu woon ñoom lan fi dund tey nu fàkkal la aw yoon rang-rangal la ko ba mu egsi taxut nu ñeme kon ana pas-pasi murid yi mbir mi pas-pas la. ñu bare bu ñu waxee dañ naan ñu ngi dem Xelkom ba bare na ci ñoo xam ne bu leen fi yebalee daanaka seen pas-pas ak seen positif du tax ñu mën fee ñëw ngir dañ naan dafa sore te nit nag lu ko ab sëriñam tànn loolu la war a jël te bu ñu xoolee Serigne Cheikh na fi yàgg lool ti wér bi mu fii ñëw naqadi woon na metti woon na lool tey nag neex naa dem ñu koy jox ay nit ngir ñu mën a barkeel ci liggéey Sëñ Tuubaa booba ñu mel na mën mii di gàntal naan foofu dafa sore wala kat benn fan wala ñaari fan yam fay def da ëpp te nit ku ne war ngay xool ci say kilifa la ñuy def ak niñ bëgg Sëñ Tuubaa nga ànd ak ñoom noonu ndax sëñ Cheikh bi muy ñëw fii metti woon na lool bu ñu mësaan jógee njàppandal di fi ñëw képp soo déparé fajar ginnaaw timis ngay agsi kon boobu metti woon na amul yoon amul dara tey ji nag am na aw yoon nga mën a xam ni fii lañ jëm. loola li ma la ciy dollil mooy sëriñ bi ak bëggam la am wax na ak bëggam mooy nun ñëpp doo ngay sëriñ Saliou lan
bëggam googi mooy li am jëf jaa des mun fàtte nun bi ñuy jébbalu daa am lu ñu wax dañ ne aslamtu nafsi lillaahi danoo joxe sunu lépp te yàlla rekk tax wax ne lu nu digal nu def ko kon ay tere kenn waruñu ca faa fekk ba naan loonu tere sax nu ba ko sëriñ bi jàpp dat ne le 26 nañ oto yëpp départ xaaj bii nanu dem Touba Darou Salaam Maodo Murit xaaj bi yam Xelkom liggéey kun rikk baaraam ne la Touba Darou Salaam nga arrière pas-pas baa dëgërul xulil xaq walaw kaana muran xulil xaq walaw kaana nafsun donte ne dañ lay tër di ren di waxal dëgg te yàlla tax nun noo jaayanteeg sëriñ bi saxalut kenn lem wala suukar wala nangam ak sangam ngir nga jaayanteeg moom déedéet ndax ku ko xam laa moo ma yar kenn feesut bëtam du jay ko yàlla sàkk kon du négocier kenn ngir nga ñëw liggéeyal yow mi war a liggéey da ngay mën a liggéey mënoo ko say nawle liggéey ko alhamdulilahi rabbil alamin xam nga lu tax baat boobu alhamdulilahi rabbil alamin mooy àll bi ku fi ñëw da nga liggéey te doo buuxante doo raj-raj loo te da nga liggéey ba yëg na liggéey nga laa tafalu shay'an bi xayri izni la borom Tuubaa wax nit nag buñ la tànnalee ab bërëb soo ko bàyyi jëm feneen la nga fay liggéey mislaha bàyyi nushra lay niral mi ngi mel ne nit ku yor dugubam wal ko ba mu mokk mu dem ci ngelaw li ko jëri doo ko jëriñoo ku ci nekk ci ñun ñi nga xam ne ay dong lañ wax ni sëñ Tuubaa lañ yaakaar ñoo am ay wasila bu la sëriñ bi nee fii la wala kam la booleel mun la fii ngay jëm fa nga war a jëm te bàyyi barkeelu fii du fu ñuy barkeelu see fu ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa la barkeelukat yeeg ñi nekk Touba ñi nga xam ñu bare ak ñu jógee Dakar Xelkom la muy jëm ñii Daaru Xudoos ñii Touba Xelkom defe ni bu ñu demee benn fan lañ fay def di wër ni liggéey bi àggante liggéey bi àggul ba démb Xelkom ñi jot ay xibaar yoo xam ne ñu wax ne liggéey bi àggul te nit ñaa ngi déclaré di wax ne liggéey àggul liggéey bi dañu koy teg ci loxo yoo xam ne kookoo jiite liggéey bi mooy wax ne liggéey bi àgg na wala àggul benn ndigal la ñu war a am bu ñu ñëwee ci tool yi muy ki sëriñ bi teg ñu di ko déglu su ne àgg na sunu jaan wàcc na keneen ku mën a wax liggéey àgg na nag kooku sa waxi bopp la waaye du waxi jëwriñ ji ne ci tool yi am na kuñ fi teg saa su ne mi ngi wër tool yi di xool di soññee fu ci àgg daan dajal mboolem ni liggéey bi àgg na kon ñun loolu la ñu war a def waaye waruñoo nekk nag sëñ bi di indi suñu bopp ak yóbboo ko dem ak ñëw. weddi gis bokku ci ndax dañu leen waxoon ni leen am na yoon te soriwul yoon wi neex na gaa ñi ñëwal nañ seen bopp ñi ñemee ñëw nañu gis nañu te ñi nga benn yi ngi ci dajal déglu leen xamal nañ ni fii soriwul ndekete fu jege la dafa ruqe woon waxoon naa ko dafa ruqe woon te sëriñ bi ubbi na yoon wi ubbi na ko ndax defaral na ko aw yoon kon ba léegi ñi ngi wax ni ñëw leen ndax xéewali sëriñ bi moo fi nekk sëriñ bi mbiram dafa yemul fenn bu fekkoon sëriñ bi mbiram dafa yem fenn rek kenn du génn Touba ku koy seet wala nga di ko liggéeyal biir Touba nga koy yemale waaye Sëriñ Saliou dégg ngeen ko njàpp ndal lagan feneen ay at yu dul jeex mu door a wax Xelkom te laata muy am suufus Xelkom am na suufus Touba Darou Salaam ba noppi làq ko làq fi waayam yëngal Xelkom ba ñëpp xam Xelkom mu door a puus Touba Darou Salaam Touba Darou Salaam nag egsi na ci tableau bi fi mu toll nii kenn mënu koo tee génn ndax sëriñ bee jublu mu génn xéewal it fii la gaawe sëriñ moo seet jamono bu nekk foo ko neex mu di fa joxe fi mu toll nii ma la yoxee yow ni yëf yi Touba Darou Salaam la nekk.
liggéey yi da ay xeet la waaye bi gën a ràññee ko bi ñu def fii mooy bàddale mooy ku ji gerte wala ji dugub boo demee ba muy ñor na ngay def ba xàjjatle la ca dëkk ak la ci dëkkul ba fat ko ca barab yi loolaa gën a jafe loolu day laaj xam-xam bu yaatu ak tàggatu liggéey boobu nag dafa doon bu jafe ndax bu doon gerte bi da nga koy bàcc boo ko bàccee da nga koy jëri boo ko jëree da ngay for pàkk yi sol ko ci saaku wut ay camion teg ko ci yóbbu jëlaat ngooñ mi dajale ko ci benn barab comme ni nga koy seetaane ci image yi daa doon liggéey boo xam ne bu doon kenn ko def mën ngaa laaj ne dana jaar ci juróom-ñeenti étape yoo xam ne ci lay jaar moo waral mbooloo moo koy mën a def ndax bu ne étape bi nga ciy def day xaw a diire bu doon da ngay bàcc rek day yàgg bu doon da ngay jëri rek day yàgg bu doon da ngay sol gerte gi rek day yàgg bu doon da ngay for pàkk yi rek day yàgg bu doon da ngay roñ ngooñ mi képp day yàgg looloo tax mu doon ji liggéey boo xam ne bu compliqué la lépp buñ ko boolee mooy bàddale il faut que nit ñi xajale ñaari mbir li ñuy wax ak njaam mooy nit ki moo lay noot moo lay liggéeyloo wala mu nax la waaye dañ ni ak tabe mooy ñett yi ma lay wax da nga ko jàpp bu baax dañ ni la plus grande générosité c'est le don de soi-même mooy nit ki dafay mooy bu njëkk bi ñaareel mooy nit ki tabe ci darajaam ñetteel mooy nit ki tabe ci am bi tabe sa alal nag li muy am doole solo tabe sa daraja ko gën a jafe tabe sa daraja nag li muy jafe tabe sa jëmm ko gën a jafe lii nag ci foofu la bokk waaye boo xoolee tey liggéey bi liy delluwaat ci sëñ moom mu koy jëfandikoo moo gën a néew fopp ci moom li mu koy loolu mooy ci wàllu saayir si mooy sur le plan matériel maintenant nga ñëw xool si sur le plan spirituel li nga xam ne yow dana tax nga sentir nga yëg ni yow am nga njariñ ndax nit dafa war a am njariñ ñëw fii dana tax yow nga xam ne am nga njariñ waaye toog sa bureau liggéey xëy na am 100 francs joxe ko wala 1000 francs dëgg na loolu baax na waaye njariñ dafa bari ay xeet te ñun si diina jiñ bokk muy diina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxuma la sax di liggéey di maye waaye Yonent bi dafa wax ni doo leen baax mukk ndare lu dul da ngeen di jox ki lay xañ waxuma laa nag jox ki bokk ak yow wala ki la njëkk nga koy jox kon yooyu yëpp dañ ko war a xam ne fii lépp loo fi gis lépp A ba Z xam-xam la ab jàngale la soo xoolee rek su fekkee ne yow yàlla may na la xalaat di nga xam ne lépp luñ fiy def de A à Z bàyyi ma benn affaire de A à Z ab jàngale la jàngale kese la. jërë ngeen jëf nañ njëkk rek te dugg ci tool yi bàcc jëre lañ for bàcc jëre lañ for ak saw ci saako yi
ñun ñoo ngi jógee Medina mais suñu cosaan nag Fissel Mbadane la ñun waa Fissel Mbadane lañ waaye ñëw ci toolu Serigne Saliou tey nag di barkeelu ñun ay béykat lañ ñun moom ku ñu xam itam xam nga séeréer yi moom di rek lañ xam waaw moo tax ñun benn daayira lañ aussi ñu def benn bloc ñenn ñu ngi ci waañ ba yenn jigéen ñu àndal rek ñu ngi ci mbees mi xam nga mënuñu lii ñu ngi ci mbees mi waaw mais man may seen jawriñ ñoom ñëpp nag wax dëgg ne man maa ngi leen di sant bu baax itam c'est que man ma jógee ñoom ñëpp ay jóg ñi ay maçon lañu ñi ay menuisier ñi ay carreleur ñi ay peintrier ñi ay chauffeur ñenn ñi sax dañoo tëj seen oto bàyyi seen lépp suñ bu wootee ñun dañuy tëj suñu lépp ñëw Xelcom bu jeexee rek ñu door a dellu si waat suñu liggéey fekk ndigal bi jógul rek ñun ndigal bu xasee jóg rek ñun bàyyi nañ suñu lépp ñooy Xelcom incha allah. waaye bii ngay gis ni mooy suñu septième bu ñu xëyee ak léegi donc xëyaguñu sax presque daa mel ni waaw instant moom gars yi xëyaguñu seen yaram sax tàngaguñu ñàkkaguñu sa waay ñun ay liggéeykat lañ de ñun fu ñu dem ñu leen ñu xàmmee gars yi ñun bokkuñu ak ñoom ni ñuy liggéeyee gars yi bu ñu beesee ñun dañuy toog sax dañuy topp di tànnawaat gerte ñun noonu la ñuy liggéeyee waaw. Guru
liggéey bi ñu wootee moo di baddali tool yi gerte gi ak ngooñ mi ñi ngi ci biir tool yi amaana mu sori amaana mu jege te foofee ay camion moo fa war a yaale ngir roñ gerte gi ak ngooñ mi ba ci wata yi ndaw yi te àll bi tax koo jóg ñoom it ñuy dem ak a ñëw loolu nag day waral gaasuwaal yu yaatu ngir yaale ba tax te mooy dem ak ñëw. waaw gaasuwaal bi nag bu ñu ñëwee fii ñaare camion yi nga xam ne ñooy roñ ngooñ mi ak gerte gi ak 4x4 yi nga xam ne ñaare dañuy am njariñ dañuy liggéey ci tool yi lu mel ne di yóbbu séddale ndox mi ci àll bi ak añ bi ngir mu gën a gaaw yooyu dafa bokk ci li tax ñuy indi gasoil bi danañ ci jënd lu baree bari nag maanaam bu ko defee 4x4 yeeg camion yëpp daal ñoo koy seq oto boo xam daal day liggéey ci tool yi rek moom gasoil bi moom moo ko tax a jóg noonu lañ koy séddalee nag ba keroog ñuy muy jeex. lu mel ne groupe yi nga xam ni moo nekk ci dal bu mag bi waaye benn groupe boobu rek lay tëriir nag benn groupe bi nga xam ne moo nekk ci dalu jëwriñ moom dong la gaz moom la gasoil bi concerné ku dul kooku bu jëlee fi gasoil da koy lepp bu ñëwaatee fay ko groupe yi ngay gisaat yëpp ku nekk sa gasoil bopp nga yor waaye yëpp bokkuñu ajuwuñ tënkuwuñ ci gasoil bi diilit quantité bi nag ñaare danañ xalaat ne buñ defee nangam dina doy waaye léegi dañuy ñëw ba liggéey bi ëpp ko doole ba tax dañuy jëndiwaat am na loo xam ni xaalis lañ koy joxe ndax bu dee 4x4 yi nga xam ne dañuy faral di jógee fële di ñëw fii nii dinañ leen jox ku ci nekk daanaka lu toll ci 50 litres bu ñuy ñëw jógee Ndakaaru di ñëw bu ñu ñëwee loolu xaalis lañ ko def bokkut li ñuy jënd fii waaye ci li ñu jënd rek daanaka 1000 litres yi moom teg na daaw ni mu demee woon ak ren ni mu demee ku ne xam ne am na gu wute ndax daaw ni ko waa finance di waxee rek boo xoolee gasoil bii daaw liñ financé woon ci gasoil bu baree ba bari 1100 litres wala 1200 litres passé wu jamono ji may waxee yooyu nii bu dee ñun ñi nga xam ne ñoo jóge woon Dakar ñi ngi ci 2000 presque 2400 litres ni ma ci xayma yoo xam ne dama la koo xaymaal nii rek noté wu ma ko waaye bu dee ñaari daara yi nga xam ne Daaru Xudoos ak fii ñi ngi ci presque 2400 litres ci gasoil xam ne kon boo xaymaalu daaw la kon lii kawe na ko lu baree te jeexu ko dañoo jël oto bu nekk dañ ko teg benn koo xam ne moo koy saytu masalan bu ñu ne woon Sëñ Moussa Thioune dañ lay jox camion bi yaa koy ànd moom di liggéey Moussa xam ne ne camion bi moom yellu na ci moom mu def nangami voyage xam ne gasoil bi kat tool war naa toll ci sori bu ko defee bu subaa waaye xam nañ ne moom camion bu ñu solal 40 litres mën na cee daw bis ba mu jeex takk waaw léegi nag Moussa nag mooy am fulla yi camion bi moom jéem a fexe ba mu daw liñ ko solal waaye léeg-léeg xam nga tamit camion moteur la rek machine la rek mën nga koo solal mu daw ñaari voyage am gàllankoor bu ko defee booba tamit yow da nga war a maintenir gasoil bi xam ne kii kat bu subaa bu ñuy jox moroomam 40 litres moom mi paanoon démb mën nañ koo jox 20 litres bu ko defee loolu tamit ñun wax nañ ci ñi nga xam ne ñoo lañ ci teg ba nga xam ne ñoom loolu lañ ciy dox ci noonu lañ koy takkee rek di doxal ni ñu koy doxalee nii. dara tuuru dina am.
mu di kuréel gu naqaree saytu ba àgg na ci ay kàddu yu ñagas di ci rot. waaw loolu moom dañ ciy sant sëriñ bi ndax xam nga ñun moom yàlla daa dogal tàggat nañ ci yooyu yëpp ndax loolu at mu jot mu am sax ba nii may waxee yow ne xam naa matagut fanweeri minute am na ko ma ko fi def waaye nag la ma koy sant sëñ bi ndax xëy na moom xamut ndax dégg naa sax nit ku ne gasoil bi dañ koy bañ a joxe waaye sëñ bee ko moom waaye loolu lépp moom ak cant la rek ndax sëñ moom ku ne xam ne moom moo ñu moom ba moom la ñu yor lépp waaye nag saa su ne moom it ay mbiram mbiri sëñ bi ci boppam ci yoon la ko teg du caaga ne comme gis rek ne la am waaw ba tax na kon gasoil bi ñu ko dajalee ni ma la ko wax ci njëlbeen wax gi rek oto yi nga xam dañuy liggéey dugg ci tool yi dem ak ñëw ñoo tax ñu indi ko bu doon oto buy dem Dakar ak ñëw dañ lay jox gasoil ne la boo demee ba ci station sangam jëndal gasoil waaw waaye bu dee gasoil bi nekk fii nga xam ne moom jëndi nañ ko Touba ba ñëw moom oto yi tourné ci tool yi rek lañ ko jagleel bu ko defee ñooñu ciy wax yooyu dañ koy muñ rek te xam ne moom njiit moo mel noonu mbir buñ la tegee ci commission boo ci sonnut ba kenn xarabula ci la ngay doxal la nga nekk moom jaarut yoon bu ko defee lu mel ne gasoil moom ku ci nekk danañ la xas danañ la saaga danañ la xarab def la lu ne waaye lépp rek ñu ngi koy sant sëriñ bi mën nañoo dékku lépp tamit te dinañ ko jaayante bu baax a baax a baax duñ ci jotee kenn ci kàttanu yàlla barke sëriñ Saliou. gaasuwal boobu day jokk ci wata ndox yi nga xam ne am nañu taxawaay yu yaatu ci liggéeyu tool yi ndax fu mbooloo daje fu ne lu ne mën na fa ñàkk ba mu des ndox waaye ci biir loolu am nañu mbooloo mu mànkoo lool takku am ay màndarga ngir foo leen gisee mën a xam ne ñii maye ndox ñi ngi nii ci sa wet. ñi ngi ñëw alxames presque dañ 2 jours avant xelkom ji ñëw nañ fi indaale lu mat 40 bërigo 45 bërigo ak ay jerrycan yoo xamante ni dañ ciy def ndox di ko séddale ci dal yi ak ci waañ wi ñoom nag bi ñu ñëwee jeudi bi li ñu njëkk a def mooy dañoo jël 40 bërigo yi 30 bërigo yëpp tas ko ci tool yi ndax comme liggéey bi ajjuma la mbokk taalibe di ñëw bu ñu ñëwee fekk ndox ci biir tool yi techniquement daal loolu la ñu utiliser ak ay siwo ay bidon 5 litres ak 10 litres di ko tas ci tool yi di fekk mbokk taalibe yi ci àll bi fu ñu fa gën a sore ci tool yi dañ leen fekk ak ay siwo ak ay bidon 10 litres ak 5 litres di leen ko jox. suñu borom di ñu dimbali at mu jot ñuy am ay oto yoo xamante oto ndox yoo xamante ni dañu koy abal suñu mbokk taalibe yi ñu nga xam ne ñoo bokk pas-pas di ñu abal ay citerne ren ñi nag ñu am benn citerne boo xam ne dafa jógee ba Mbour Joal ñëw ànd ak ñun liggéey bi mu nekk loo xamante lu am solo la ci wàllu distribution d'eau ndox mi. su jot bu ñu demee ci forage bi nga xamante moom la sëriñ bi def ci daara ji forage bi solaire moo koy doxal suba si waaye ngoon gi gasoil moo koy alimenté ndax dafa am groupe yooyu yëpp dañuy jël gasoil yóbbu ci forage bi pour mën a root dañuy liggéey ba 2 heures du matin ba 3 heures du matin ndax ndox nekk na li nga xamante ni tout le temps tool yi da koy soxla bu nit ñi wàccee tam ci dal yi dañuy soxla ndox ndax bu ñëwee bëgg nañoo yeeslu ñi bëgg nañoo taal reer lépp bu ñu liggéey ba 18 heures dañuy dellu ci dal yi alimenter dal yëpp ba ñëpp am ndox ñu soog a tëdd ñun ñooy njëkk a jóg ñooy mujjee tëdd. maanaam bu njëkk ba ak fi jamono toll léegi maanaam waxuma la sax naan waaye sangu nit ñi dañoo ci biir dal yi am na ci ñoo xam dañoo installé ay salle de bain ci seen i biir dal tey da ngay am toilette am salle de bain ci biir nga xam te ne da ngay wàcc sangu def li nga war def lépp mu mel ni daal dara wuutalewu ko ak nga nekk sa biir kër na ngay dundee sa kër daal fii ci Xelcom boo ñëwee noonu ngay dundee maanaam lépp mat na ci wàllum ndox ñi soxna yi dañuy fóot di def lépp di sangu moom daal seen yitte yëpp lépp lu ndox di jëriñ daal ñoom ñi ngay am fi ci biir tool.
Présentement ñi ngi sol ay gilet waaw gilet yi nag c'est juste pour qu'on soit visible quoi ñu am visibilité boo xamante ni ku ñu seen rek déjà bon xam ni ñoo nekk ci wàllu ndox bi quoi on a des gilets des badges bon aussi am mbokk talibé ku baax ku ñu baaxee benn camion frigorifique boo am glace comme daanaka ndox bi bu jógee ci forage bi directement day tàng donc bon ñu jugé ni bu ñu amee ndox glace tamit def ko ci mu xaw sedd dina gën jàppale mbokk talibé yi ci tool yi. li ñuy parcourir moom c'est des kilomètres dañuy tourner quoi parce que dañuy tourner déjà dañuy servir tool yi mooy priorité. tool yi mooy priorité parce que bon si la liggéey bi yëpp nag maanaam muy mbàcc mi après maanaam waa roñ ngooñ bi roñ gerte gi donc mooy priorité mais en même temps dinañ dem ci dal yi aussi parce que bu ñu jógee ci tool yi il faut que ñu mën a seerlu dal bu mag bi ay quantité yu bëri la soxla ci ndox waañ wi mais loolu bu desee nag dañuy déployer wu quoi dañuy déployer wu en éventail et puis ak gilet yi c'est fluorescent c'est très visible su ko defee ñu mën a tas bu baax ci tool yi ak oto bi fu ñu seen déjà xam nañ ni dañuy joxe ndox donc bon nit yi maanaam mbokk taalibe dañuy def signe rek ñu ñëw gaare ba seen tànk may leen ndox et puis voilà delluwaat ci liggéey bi quoi. bu ñu amee mbokk taalibe yi nga xamante ni dañoo am à disposition bu Xelcom jotee ñoo am ay citerne ay pick-up parce que pick-up yi vraiment moo ñuy arrangé bu baax a baax parce que c'est des véhicules tout-terrain min nañu suuf voilà c'est des véhicules tout-terrain donc te gis nañu Xelcom ay tool la donc c'est sablonneux donc dañuy soxla vraiment ay pick-up yu am doole yu ñu mën teg ay jerrycan de 1000 litres yoo xamante ni vraiment pour ñu gën a distribution bi gën a jaar yoon quoi loolu moom lu ñu soxla la vraiment loolu la moo doon suñu cri du cœur parce que léeg-léeg dañuy am ay tracteur na am baax na sax mais tracteurs yi seen dox dafa xaw yéex te maanaam mbokk taalibe ñoom liggéey bi dafa pastefu léeg-léeg dañuy bàcc le temps ñuy ñëw ñu avancer jiituñu donc dañ doon bëgg daal ñu quadriller tool yi nga xamante ni 4 points yëpp am ay zone des points de distribution au centre aussi am point de distribution fixe am na 4x4 moom luñ ci am doyul quoi. jëfandiku dana tax a sawarloo nit ki rawatina lekk wala naan ndax dana tax doo yokki waaye doo tayal looloo tax ay xéewal yu ñu waajal defar ko ba mu sell yóbbu ko ci tool yi mu fekki leen ñoom ñey liggéey ca tool ya li ñuy wax gàttandu leen misaal la ngi nii ci benn sëriñ bu ndaw akub dongaam sëriñ bi di wax dongo bi ne ko soo xëyetee defil dara murit dafay defi dara yëgal ni xëy defoo dara du tax murit a man dara dongo bi mel ni xalimaam dafa ñaw moom it ne ko donte sëriñ bu ndaw la ci moom mu ne ko boo xëyetee di mos dara ngal la mosal ñi ci dara yëgal ni xëy mosoo dara du tax murit a man dara loolu di ab soññ bu ñu xam moo tax ñuy bàyyi xel ñii ñëw ak fun mën a jóge ñu fexe ba ñuy mos lu dëppoog la ñuy mos ca seeni kër te lépp sell lool. bu dee lu mel ni waañ bi it ku mel ni sëñ Xaadim ngay gëm da ngay jiitoo indi saw sas wëlbatiku lijjanti leneen ñu wëlbatiku nag laaj la nga xamee ne moom nga amut ñu mottalil la ko bu ko defee bu boobaa ci lu jëm ci budget bi it foofu ñu ngi ciy santaale mbokki taalibe yi ndax ren dafa bari ñoo xamee ne dañoo yëkkati seen i addiya ci wàllu ceeb def ko ci ñii def ko ci wàllu di waaye bu boobaa it ñu xam ne mbokki taalibe yi xam ne kenn ku ñee nekk boo ñu waxee ni ñu sama addiya fii laa bëgg ñu defal ma ko fa bu dee ci waañ wala bu dee ca transport ba fa nga ko wax képp lañ la koy defal. suñu ñëw ñu ngi ko tàmbali le 21 di dimanche bii weesu
lañ déparé Dakar ak si altine lépp nag jubluñ si ñu liggéey Serigne Saliou yéeg si camion yi ba agsi yéeguñu si mettit yéeguñu si coono lépp noflaay la ndax yokk gi ñu Serigne bi yokk ak dimbali gi ñu jubloo dimbali ci barab bi ñu nekk ba ñëwee ba léegi nag ñu ngi si liggéey bi samp nañu dal yi teg nañ suñuy mbana suñuy furna mat bu ngeen gisee ni mu mel nii xam ne ren am na yokkute ndax dañ daan ñëw rek dës waaye ren bu ngeen gisee nii ñu ko waajalee ngir bañ a sonal suuf si taal moo waral ñu waajal ay furna mat te defe naa ne day bokk si lu gën a sëriñ bi moo tax ñu waajalee ko nii te noppeeguñ nag. bu dee suñu matériel bopp ak guñu sang yi waaye nag sëriñ bi dimbal nañu ba am nañ mbana yoo xam ne dañ koy luwee duñ si sonn bu ñu paree dañ ko delluwaat barab ba mu jëm mbana yooyu nag toll na si 130 mbana yoo xam ne dañ koo luwee at yi nga xam ne bàyyi nañ ko si daara diñ jóge kon day mel ne jam fi ñu toll nii daal li ñu indi si mbana sax maanaam li ñu jàppoon dañuy togg si mbana sax dañ ko indi nañ ko waaye ba ñëwee daa wàññeeku kon day mel ne gën nañ am tawfeex si wet boobu waaw noonu daal la demee. bu dee wàllu delloo gi tamit comme ni ñu koy defee saa su ne bu ñu paree dañuy yebaat lépp raxasum set ku neñ ne delloo la nga moom waaye du si ameel kenn dara képp kuñ luwee laataa ñuy dugg fii fay na la sa xaalis mat sëkk li ñu moomoon suñu bopp nag ñu boole ko jël ko yóbbu ko fa ñu jógoon waaye li si des moom dañ koy delloo moom am na ñoo xam ne dañuy jaayante sa su mbara am na si loo xam ne nag ñu mbooloo bi ñu fi teg jiital ñu fi si liggéey bi di daara ju mag ji sëñ Abdou jiite ko ñoom dañuy am bu ñu amee seen i matériel dañ ñu koy indil ñu boole ko ñun ñu jaayante maanaam muy waañ bi bu dee fourneau gaz yi nag Serigne Touba dogal na jëwriñ ji nga xam ne mooy suñu xarim moo si am nu mu si doxee ànd kooku mbokk waañ bi wokk daara ji ñu jaayante ko mu toll si 80 fourneau gaz fourneau mat fourneau gaz yi tam am nañ ci waaye bariwut waaye fourneau mat yi moom àgg na si 80 te ñaan nañ yàlla mu weesu foofu bu dee tën yi ñii sol nag nga xam ne ren lañ ko tàmbalee ñoo xool ne mooy gën a nosal liggéey bi léegi pour waañ bi nag am base boo xam ne day am organisation moo tax ñu ne te léegi képp koo xam ne waañ bi dalaa ñor ba bu ñuy jugati nga jug pour nga adhéré si waañ bi daa am carte booy jënd di carte membre di daara ji ba pare am 10 000 francs yoo xam ne da nga koy joxe mooy war a tëni bii nga mën ko am loolu mooy tax bu mbooloo bu jugatee yow da ngaa war a jug waaye doo xaaral mbooloo bu jug dem sonn yow nga ñëw rek féetewoo si li nga xam ne moom mooy gën a yomb moo tax ñu organiser nii waaye nag amul xaaj ji amul seen ku ñëw bëgg a bokk rek si yoon boobu la lay teg waaw noonu daal la demee. waaw jëli may mais jeex ñi xamuñu image. ku xëy di togg ay téeméeri mbana dina laaj déggoo ci seen biir ak li togg di laaj ci ay melokaan yu wuute lépp ngir nag dabu bëggu-bëggu mbooloo mi. bañ dajee ñun ñëpp toog waxtaan dañoo xool kenn ku nekk fa nga mëne ñu jiite la fa boole laa mbooloo booy ànd ak yow si loolu bu dee si ñu jëm si teg mbana yi bu ñu xëyee ne nañ teg 50 mbana ñooñu moom balaa ñi ñee yeewu sax dinañ fekk teg 50 mbana ñi nga xam ne ñoo war a xam matt yi bu ñu ne nañ xam balaa ñi ñee agsi danañ fekk ñu xam mbana yi ba taal ko ñi nga xam ne nag ñooy séddale li jëm si wàllu ceeb bi buñ si tollee ñoom buñ leen waxee séddale rek moom dana ànd équipe am di séddale ceeb bi kay séddale nag bokkut ak kay sebet bokkut ak kay tay bokkut ak ñay sóor bokkut ak tamit ñay xolli ak ñay séddale nokkas loolu lu nekk nag yàlla dimbal nañu ba am nañ ci ay pàcc yoo xam ne buñ ci tollee képp ku ñu woo sa tournée ne la sa waay soxla nañ nangam rek loolee di nga fexe ba mu yemb nga indi ñu ko si saa si sëriñ bi dimbal nañu moom ba organiser nañ ko noo xam ne moo tax suñu lépp lu ñuy def rek day teel a yemb muy wàllu togg yi boo ko gars yi soxlaa midi ñu jox leen ko midi ndax day fekk ñu waaj ko buñ ko soxlaa 1 heure ñu jox leen ko buñ ko soxlaa 11 heures ba 10 heures ñu jox leen ko. Abdou Ndiaye suñu jëwriñ mi xataraay ba ñu ñëw Daaru Salaam lima xaajali xayral
bokk taalibe yi ñëw di ñu jàppale si demee na soppee yoo xam ne dañuy bëgg dugg si waañ bu ñu ñëwee ñoom dañuy juba si directement si ñun nee ñu kat dañoo bëgg a jàpp si liggéey bi boobaa bu dee togg lañ mëne dañ leen di booleeg ñu yor si ñi nekk si mbana yi nee leen kat kii daa ñëw pour bëgg a barke si togg yi xool leen mbana yi ngeen ko jox te booleen ko di leen saytuwaale kon ni ngeen saytoo mbokk taalibe yi ñu dugal leen si biir bu dee ku bëgg raxas dañ lay yóbbu si ñi yor raxas ba boole la ak ñooñu bu dee si leneen ak leneen foo mën a daal ne la nga bëgg a def nga ne ah man foo ma yóbbu ñu xool léegi fa gën a sooxe nga xam ne gën naa néew mbooloo ñu jël la dugal la foofu nga jàpp ne ñooñu mën leen seconde. ndugg moom ni muy demee mooy dañoo xam ne jóge Daaru Salaam dem Touba di ndugg day metti moo tax dañoo prévoir ndugg boo xam ne dinañ yóbbu ba ñaari fan yooyu mooy tàmbali tey àjjuma at suba samedi tey di ceebu ñebbe suba di ceebu ndawal nga xam nañ koo prévoir nduggaaleel ko bu ñu jëmee nag gannaaw suba ñu xam ne dañuy fay fekk suba sëriñ bi mën nañoo dimbali ñu taal oto yi daal di dawaat Touba dugg ndugg bu jëm dimanche waaye pour l'instant nii may wax ak yéen ndugg nañ dugg ñaari fan boo xam ne dinañ yóbbu ñaari fan waaye dina des sax ba yóbbu ba ñu dugg ñetteel fan bi waaye du ñàkk du ñu dolli ndax ça dépend si mbooloo mi seen bëgg-bëgg ne nañ leen ñu toggal nangam ndax bu ñu toggee suba ndawal bu ñu xëyaatee war fi def dimanche war fi yenn bu ñu waxaatee beneen menu bu dul ceebu ndawal dañ leen koy defal kon des koy uti waaye am na lu ñu si waajal loo xam ne lu mbooloo mi changé rek dinañ leen si fekk. bisu tey jii nag gi nga xam ne mooy premier départ bi di àjjuma waajal nañ ay xéwal yoo xam ne añ lay doon moo jëm ba reer ndax xam nañ ne mbooloom bu ñu déparé bay agsi mën naa dem ba guddi gi kon mën na sañoo añ ba reer ñu waajal 40 mbana yooyu ñu waajal génne nañ si juróom benn mbana yoo xam ne dañ koo toggaaleel daara ji muy donga yi kon day mel ne 33 mbana lañ dese loo xam ne war nañ koo jox mbooloo mi ñu xéwaloo ko jàpp na ne loolu mooy suñu waañ bu njëkk togg bu njëkk bu dee suba añ yi ñu ngi ko tënk si 100 mbana yooyu ndax ginnaaw tool yi dafa am ñaari waañ dañ koo xaajale si digg bi waañ boobu moom dana togg 50 ñu togg 50 waaye ñun suñu biir 50 ginnaaw dañuy toggal daara ji dañuy togg 60 mbana ngir mën a génne añu daara ji moom tamit noonu lay demee ngir mën a génne añi beneen daara ndax ñaari daara fi nekk ku nekk daa jël benn daara di ko jox añ ak reer suba nag fas yéene togg fukki 60 mbana ceebu ndawal jox daara ji añ ba pare buñ ci jógee reer yi ay cere lay doon ñaari bërigo cere ba ñetti bërigo cere sans dépense si mbooloo mi ni mu toll dañuy xool rek mën xool lan moo ne ni matale si cere ji ñu togg ko mu doy loolu moom daal mu des moo gën moom muy manqué. lokos bi ñëwagul dara ñëwagul. waaw dañuy baara rek tekki-tekkal xaar lokos bi ñëw. lii la ñu dama daan lii la ñu dama daan ci Daaru Salaam rek ak xeeb. nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la dak yëpp daa def ba far ndoom mbagga loolu nag ca bu njëkk noonu lañ daan doxee waaye fii jamono toll laaj na lekk gu sell te ñu man koo jëfandikoo ngir cawarte
te lépp doy moo xam ndékki wala añ wala reer loolu lépp danañu ko waajal di ko jox mbokk yi waaye duñu ca yem kafe ngoon dana ci ànd ak warga ba ci was ak meew ñu koy jox mbokk yi ngir rek lañu bari seen ginnaaw te miin ko ñu fekkaat ko fii ci tooli Xelkom. waaw wet googu moom maa ngi lay siy wax loo xam ne moom da ngay nadal sa xel ndax ñam yi ñuy togg fii wóor na ma yàlla wóor yàlla ñi koy xewloo yëpp buñ demee seen kër dinañ xam ne ñam boobu lañ koy xewloo ndax lay ñamu Ndakaaru nañ koy toggee mu neex lool ba ñu ni si bëgg ba yow boo xewlee sa biir kër yëg ne man tey añ naa boo ñëwee fii moom la lay toggal loo bëgg daal moom dañ la ko toggal ñam yi neex te mucc ayib ndax lépp loo xam ne boo nekkee Dakar di ko dugg di ko def si ñam am na fii kon dèjà moom li si des mooy nit ñi pas-pas bi ñu koy toggee ak yéene ji moo tax sëriñ bi di teg loxoom lépp ay neex ma lay wax ne ñoom ñii nga xam ne ñi ngi am xel ñaar boobu nañ jàpp ne képp ku fi ñëw di nga am añ bu neex di nga am reer bu neex di nga am ndékki bu neex ndax fi may waxee yow café gaa ngi ne sama ginnaaw lépp dañ ko matale di nga am añ di nga am reer di nga am ndékki te na nga koy daan defee Ndakaaru sa amaana boo ñëwee fii mooy gën a neex loolu gën a mucc ayib di nga lekk ba suun naan ba man te doo am benn gàllankoor waaw loolu daal moom na si ñëpp dala seen xel képp koo xam ne moo nekk sa gàllankoor tamit jàppal ne bu mu nekkat sa gàllankoor loolu jeex na fi ndax Xelkom gu njëkk ga ak Xelkom gi bokkul bu njëkk na mu demee woon na loolu weesu nañ ko jamono ji ñu toll nag dañuy xool fu jamono toll ak di dund bi tollee ñu ànd ak moom dem ndax loolu lañ sëñ bi jàngal. ku ne xam na ni jigéen day bari ay waajtaay ba fu muy dem day bëgg yóbbaale li mu yittewoo waaye soxna yile seenu bëgg Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké moo leen yóbbu ci gumba tëx lu waaye mu mel ni Serigne Saliou Mbacké da leen faa jiitu ci seenu bëgg ndax mel na ni fekk nañu fa lépp lu ñu yittewoo. fii ku fi ñëw bég te ku fi ñëw bokk macha allah dara manqué wu fi wanag yaa ngi ne defaral nañu ay wanag ya nga xamante ne ku fa dem mun ngaa suturlu def li nga bëgg a def macha allah xéewal yaa ngi fi wàllu xéewal yaa ngi ni dama daa yaa ngi ni macha allah ñëpp gis nañ ko fii fu mu nekk ni suba si yàlla sàkk dañuy lewetal gàtt Xelkom léegi yoolu dolli si nañu yokk si Daaru Salaam si diir bu gàtt te ñëpp gis nañ xéewal yi démb ak tey ay ceebu ndawal yi macha allah ay domadaa yi nga xamante ne macha allah léegi góor yàlla yaa ngi koy wax fii kon loolu xéewal la bu yaatoo yaatu ñàkk a xam rek mooy waral ñuy reculer waaye fii ku fi ñëw de gis ne lépp tawféex la lépp macha allah tawféex tubaarkalla macha allah dañuy ñaan yàlla na yàgg tey si barke Sëñ Saaliw. kenn demul ñu des ci fànn yépp lañu waajale bépp jumtukaay ngir waajal liggéey bu am solo bile te mu jaral leen lu ne ci liggéey bi kenn mënu leen waaye bu dee setal ak sellal ba ci togg yi jàmbaar lañu ci lool. bés bi moom dañ koy taxawoo mooy dañoo sasoo li ñu sas góor yàlla yi rek lañ ñu sas ndax da ngay gis ne daayira léeg-léeg ñu ne góor ñaari junni jigéen junni mbaa góor ñeenti junni jigéen ñaari junni ñun na fa góor ñi daggee fukki junni la ñu daggee fukki junni loolu la ñu sasoo si liggéey bi boole si jaayanteel sunuy basan yi ñun ñoo ko jaayanteel sunu bopp
jaayante ay satalaat ay kasot ay ndox ak ay kopp ndékki yeeg yëpp ñun ñoo ko jaayante ak ay thermos café pour gaawal liggéey bi suñu xëy see suñu yàlla dogalee ñu xëy ak jaam ak salaam rek ndékki li mën a gaaw ñuy dem tool ñuy jëm ca waañ ba dem ca waañ ba pour xéewal yi mën a gaaw noppi ñu jot ko waa tool yi. gëm sëñ Saliou yaakaar ko wóolu ko doyloo ko te xam ne lépp lu ñuy def rek sëñ Saliou lañ ko defal te daf ñoo fekk si lu baree loo xamante ne lu ñu mënta wax la lu ñu mënta nettali la moo tax ñu lu ñu daj muy nduroog coono sax du coono mbégte la bànneex la moo tax mënuñu fi yëg dara lu metti mënuñu fi yëg dara luy nduroog tumaranke bànneex ak xéewal yu yaatu lañ fi fekk si macha allah dañuy bëgg dégg nga gaay yi si biti ñu ngi saraxole nit ñaa ngi leen di yërëm sax si naaj mais dégg nga leen dañuy saraxole di bëgg Serigne Saliou kon moom kuy liggéey sëñ Touba moom amul coono amul dara mbégte rek la fii daal jàmm ak salaam rek yokkute la ba nga xamante ne macha allah ñun ñëpp yëg nañ ko si sunu biir. demal dañoo xaar ba sëñ Saliou làqu ñuy doog a xam kan mooy sëñ Saliou la ñu yéene woon jëf si sëñ Saliou ñu andi ko ci njabootam gi di ñaanal sëñ Cheikh Saliou yàlla na fi yàgg te wër ndax lii moom bu amul woon sax ñun dañu naan maare day taali kon sëñ Saliou dafa waajal ay njabootam démb tey soog a ñëw tey mënuñu woon xalaat ne sax lii yëpp dana am macha allah ndax bi sëñ Saliou làqu ñëpp a tiitoon ñëpp a jaaxle benn semaine mii di wax wóor na sëñ Saliou Mbacke waaye macha allah ba ñu dawee tuuti rek dañoo gis ne macha allah sëñ Saliou waajaloon na ñeneen ña nga xamante ne buñ ko gisul rek ñii dinañ ñëw feral suñuy ronkoñ te sëñ Cheikh Saliou wone na ko te Daaru Salaam bi firnde la ci macha allah. liggéey bi nag ay daara yu yaatu la ren jii toll na ci juróom-ñeenti daara waaye tool yëpp seeti nañ ko ba xam la fa nekk ci njiital sunu jëwrin Serigne Abdou Ndiaye.
bu dee ci Xelkom gii nag fii ñu nekk ci Darou Salaam moom ab settali rek moo fi des daanaka jeex na daara yi ci desit naka noonu ba ñu ngi rafet njort ni suba su fekkee ne li ñu yaakaar am na liggéey bi dana maase jeex incha allah waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm ñëpp ndax ab liggéeykat bu sottee ñi nga woo ñu wuy si la ñoo ko sottal kon nag ñu ngi sant ñëpp mboolem ko ci jàpp mboolem koo xam nii sax dafee nekkut ca xelam ne fi yàlla na suñ borom maase faj aajo yëpp. ñu ngi fii ci Touba Xelkom Daara 9 ànd ak sunu jëwriñ sëñ Cheikh Jenn ak mboolem jëwriñ yi mu àndal ci liggéey bi yëpp buñ ko tuddee tudd sëñ Cheikhouna tudd sëñ Baye Jaxate tudd nañ mboolem jëwriñ yi mu àndal penkook soowu Saalum ak Gànnaar ñu ngi tudd ñëpp di rafetlu lool ni nga xam ne liggéey bi doxee na ko yàlla dogal na man maa ngi tudd Modou Sylla féete fii ci waañ wi maa yoroon waañ wi waaye ñu ngi leen di seereel ne mbooleem li ñu togg rek seen maanaam li ñu doon séentu rek def nañ lu ko kawe ci wàll wi ni mu doon doxee ci lim bu yaatu boo xam ne doon nañ ko togg te añ ak lim bu yaatu boo xam ne doon nañ ko togg te reer woote nit ñi wuy si yombul bu nit ñi wuy see nag dañoo xam ne fii fajuk aajo fi nekk akuk jëriñu moo tax ñëpp wuy si di ñaanalaat sëñ Cheikh Mbacke bu baax yàlla suñu borom yàggal ko suñu kanam di ñaanalaat mboolem dongay tër bi ak jëwrinam yëpp rek yàlla suñu borom yàggal leen ndax kat liñ naan olof naan mujjeewuñ puso bi mu réer ñu ngi sàmm ndondool yi te ñu ngi góorgóorlu baax a baax ci liggéey bi yàlla xam na ne Xelkom boo fi ñëwee sax da ngay yéemu wallaahi azim ndaw ñi soxna yi da ngay loo togg du doy te lu métti rek da ngay gis ni ñuy jaayantee waaw ni ñuy jaayantee ngir li leen fi indi ti ni ñuy dundee ak yow ci yu bare rek mën nañoo lim yu bari waaye dañuy bañ mu gudd moo tax waaye ñu ngi sant mboolem koo xam ne nii wuy si nga ci woote bi def ci saw ñaq wala sax nga jël annonce bi rek jàllale ko ngir fexee yaatal rek ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal nga daje ci ngërëmal Serigne Touba di ñaan nag ñu yàgg a jekku ndigal li bu baax a baax ba bu Xelkom jotatee mboolem liñ ci def lépp rek taalibi Serigne Touba yi di ko ci def ba ku nekk bëgg a def te doo ci mën a def. gannaaw bi ñu bàccee gerte gi jëri ko tànn ko ber ngooñ mi def ci saako yi yóbbu ko fa ñu ko soxlaa nga xam ne mel na ni liggéey bi yépp nag léegi mat na sëkk ci la jëwrin sëriñ Xaadim Mbakke di jëwrinu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom sëriñ Saalix di ku bëgg lu baax te ay yitteem rëy lool ci sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim di ku woyof toy yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko lool moo daal di yegsi nag ñaanal mbooloo mi ci sunu wetu jëwrin sëriñ Abdou Ndiaye ku gis liggéey bu toll nii nag ci yaatu ak rëy lool xam ne mënta ñàkk ay gàllankoor waaye nag teewul ñoo ngi ciy wut ay saafara. li ñu gën a ñor ci liggéey bi nag mooy loolu nga wax mooy at mu ne liy jafe-jafe loolu mooy li ñu gën a yitteel ci liggéey bi bu ñu xoolee tey ren mbokki taalibe yi ñu maase ñu jéggal ci côté yenn yi mooy organisation bi ni ñu ko bëggee mel na ni des na ci ren ni nga xamee ni sëriñ bi noonu la defee mbir yi muy ñaari daara yi ñu bokk am ñun rek ñoo moomoon daara yi Daarul Xudoos ak daara yi Daarul Muhin ñu doon fa nekk ñun képp at yi yëpp dawul am benn jafe-jafe ren bi sëriñ bi waxee li mu bëgg ñu xam ne li mu bëgg rek la ñu war a def ñu ne kon dañuy fabu ñëw fi wàccaay boo xamee ne dañuy mel ni ñun dong ñoo war a liggéey tool yi ñu ànd ko nag ak
waa kër Serigne Cheikh lañ ko mën a waxe waaye ñun ñëpp waa kër Serigne Cheikh la waaye dañoo bëgg ñu gën koo ràññee muy dongaam yi nga xamee ne Serigne Modou Diop moo leen jiite ci wàllu taxawaay ak Serigne Khadim mi nga xamee ne moom mooy njabootam ñu taxaw ci taxawaay bu rafet waaye ci biir ñëw gi fii ak bàyyi gi ñu bàyyi daara yi fële loolu dafa am jafe-jafe boo xamee ne ñun seet loolu nañu ko suñu bopp loo xamee ne bu ñu toogaatee ñun ci suñu biir yaakaar naa ne bu ñu ciy dellu si déwén bu soobi sëriñ bi jafe-jafe yi ñu am Daarul Xudoos duñu ko fa am ndax fii moom amuti jafe-jafe ndax ñun ñi ngi fi ñi ngi gis yëf yi man di ci dox waaye jafe-jafe yi am fële nag nga xamee ne mbooloo mi ñëw na ba pare liggéey bi dolli ko ci ñu wàcc fii wàccaay bu gàtt boo xamee ne manees naa wax ne demu wutoon noonu ci suñu wàccaay indil nañu ay rëq-rëq ci côté mbokki taalibe yi ci ni ñu leen di bëgg a toppatoo ba duñu tumuranke ci tool yi bu ko defee ñu ñaan sëriñ bi dimbale ñu ba bu déwénee ñu man koo jekk ba mu dellu ci na mu meloon daaw jéeg ak daaw. waaw jafe-jafe yi nag yi ci am daanaka ci wàllu éclairage bi la ëpp ndax yenn saa yi dañuy defaree suñu plan bi ak di ko doxale ci fil yi jafe-jafe yi ñu ci am da ciy bokk nit ñi ñëw dañ dul xam ni ñu branchement yi nga xam day am da ciy feeñ ba ñoom lu leen neex rek la ñuy xëccee fil léegi loolu day tax day dem ba def ñu am jafe-jafe courant saa bu ñu amee jafe-jafe courant rek loolu moo koy waral ak bâche ndax fi mu doon nii moom bâche moom liñ ciy luwee jafe-jafe biñ ci am tamit bokk na ci loolu mooy fexe ba amal suñu bopp ay bâche loolu moom yitteel nañu loolu moom sëñ Moussa waaw fexe ba amal suñu bopp ay bâche. bu dee transport bi tamit am nañ ci yeneen xalaat yoo xam ne xalaatoon nañ ko ndax jàpp na ne nii muy doxee bu continuer di ko doxee mën na dem ba jël budget Xelcom bépp ndax ren foo defee 10 millions rek bu déwénee bay boo nga xam ne 15 wala 16 wala ba 20 sax mën nga ko def ndax yokkute mbooloo mi moo taxoon ñu xalaat ne li gën mooy ñenn ñu ci ne gox ba ngeen ne ngeen bañ a jàpp ne sax Colobane rek ngeen war a duggee waaye ngeen jàpp ne yéen foofu bu ngeen fa metee 20 personnes wala 40 personnes war ngeen a mën a wut jumtukaay bu leen yóbbu oto bu leen yóbbu ba ngeen àgg Xelcom bu ngeen ñëwee ba Xelcom nag lii suñu responsabilité mooy base yi dana doy liñ fiy xéew loolu mën a nekk dana doy waaye li am solo daal mooy jàpp naa ne ci ñun taalibe yëpp ñu war cee bàyyi xel mooy transport Xelcom moom war nañ ci bàyyiwaat xel kenn ku ne di ko waajal sa bopp ndax buñ ko bëggee yanaat commission bi nga xam ne moo yore Xelcom dana xaw a met ndax transport bi dafa diis. li ci waroon mooy bi ñu dajalee wax dëgg yàlla am nañ gasoil bañ doon woote am nañ ci aslëf loo xam ne doxal na ci liggéey bi lu bëree bëri ndax lu mu néew fi mu ne 6000 et quelques litres am nañ ko kon nit ñi wax dëgg yàlla yokku nañ gàllankoor bi daanaka mën naa ne lu amul la ndax moog liggéey ànd mooy camion yu xaw a yu jàppandiwut ak yu sew sewaan yi nga xam ne day nekk ci biir yoo xam ne loolu nag gis nañ faute yi fi mu ci nekk incha allah bu ñu woote waatee liggéey bi des na ca jàpp waaye nag na nga xam ne ñu ngi sant mbooloo mi ñu ngi sant mbooloo mi bu baax a baax muy transporteurs yi muy ñëpp bàyyiwuñ kenn ndax kuñ demoon jox la loxo ku ne wuy su nganu kon nag loolu xam nañ ne Serigne Saliou am mbiram moo toll ci nag ci feeñ ci gox yëpp ndax ku yar ay gone ba gone yee xëy doon mag wër addina waxuma la Sénégal waaye addina sa képp lañ wër ñëpp dox wut si Touba kon xam ne mbirum Serigne Saliou la. jëf yu baax yëpp buñ tolloo tuyaaba ji gën a metti gën a jafe jooju mooy ëpp tuyaaba kon maa ngi leen di woo ci liggéey bii di leen woo ci liggéey yi ci des xam ni sëriñ bi li ko war ci ñun ñëpp def na ko ku ne yaay seet yow li la sëriñ bi defal lan la ak loo ko war a mën a fayee nit nag bu la faatee da nga koy dabaatal ci njabootam nañ ko dabaatal ci njabootam kon nañ waaj lépp ba nga xam ne buy ñëwati rek dara benn jafe-jafe du am ndax ñun ñëpp dugg nañ ci tool yi gis ndox ni mu fi amee njariñ gis dund ni mu fi amee njariñ gis wata bu man suuf ni mu fi amee njariñ gis baas ni mu fi amee njariñ gis sax ba ci yéen ñu yore communication bi xam gi ni mu ci amee njariñ ndax nit ñi bu ñu xamul duñu xam ni ñuy jublu kon bu ëllëgee rek ñenn ñu nekk lañ nekkoon nañ ko yokkaat xam ne lu baax fi nga ci yem ren boo fa yemee déwén ak deltu ginnaaw la waaye da nga ko war a yokk kon ñu ngi woo liggéey bépp di sant yéen ñi nga xam ne yéenay jot li xamle gi ñaan suñu borom fay leen fay ñu ci barkib Cheikh Saliou. Serigne Moussa Ka dani lu yore yor war caa yoraale géyti malal lu mu mallu dem màccul di ñun ak nu ñu mënti toll ak lu ñu mënti mel ak màqama mu ñu mënti am ay dongay Serigne Cheikh moom Serigne Saliou la te duñ ko mës a weesu ba biir àjjana boo demee suñu xàmmikaay loolu nga fay fekk ñun loolu la ñuy ñaan yàlla loolu nag dañ ko war di wane fii ñu nekk ak fii ñu ko defale woon saa bu ñu nee sëñ bi soxla na ak fu mu ñu soxlaa dagg yite yëpp jël lu ñu amoon teg ko fële jël mbubbum ndongam yi nga xam ni moom duñ ko summi
mën nañoo am mbubum nit sol ci kaw mbubum donga mi waaye su boobaa nag dañu sommi mbubum nit bi teg ko fële jël mbubum donga mi jàkkaarloo ak bëgg-bëggu sëriñ bi bu ñu fii bu ñu fi egsee amatul lu donga rek moo fi nekk ka doon leneen ak ka doon leneen foofu lañ koy bàcc ñëw donga yi daje fii loolu moom mooy ñun suñu warteef ci suñu biir kon man mbokki donga yi loolu rek laa ñu soññee gën a jàpp ci sëriñ bi gën a dëggal gën a dogu loolu rek laa leen di wax. gannaaw si loolu nag dem nañu daaray Lagan ci diir bu gàtt fekki fa sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ci njiital sunu jëwriñ sëriñ Abdou Ndiaye sant ko ci ndigal lii mu ñu joxoon ci tool yi te ñu taxaw ci temm waaye joxaat ko suñu bopp dénkaat ko suñu bopp ngir itam yeneen ndigal yum ñu jox rek ñu taxaw ci nam ko bëgge ملك بربي ما بما mbokk yi gannaaw bi ñu ñaanalee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi jëwriñu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké Najlul Khadim day mel ni ba tey jilee umpale nan Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ci ab liggéeyam ak taxawaayam bu rafet looloo waral seen télévision Khelcom TV dana leen gën a xamaleeg jëmm ju tedd ji ba ñu bari dañ kumpa ci moom ci diir bu gàtt ñu jox leen daje insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Right.